tax na la mu am lu mu ko lew lew ku ñëw xaj ca ku ñëw yaatu ca te kenn du ko xam ci moom waaw xel mu dal ma moo tax soxlawul a gis boroomam te lu mu am xel mu dal ma jaral na ko mu def ko ci jaamu yàlla yi ndax xam na ni ki mu ko séqal tôt ou tard dana mën a sarta si jeeg moom mu delloo ko te mooy alladina yuminuuna bil xayb wa yuqimuuna alsolaa wa mimma razaqnahum yunfiquun ulaik ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflixuun mu ne ko ñooñu bu ñu soxlaa nga tànq leen jiwu jikko jox leen mu ne ko ak ban mu ne ko ñeenteelu catégorie bi mu ne ko mooy ñan mu ne ko mooy ñi nga xam ni mbubb mu jekk du leen tax a tiitaru lay wu dëgër du leen tax a dàgg sante waaw ñi nga xam ni mbubb mu jekk du leen tax a tiitaru lay wu dëgër du leen tax a dàgg sante mooy waa ibaadu rahman ak sañse ba yépp yamshuuna ala al ardi hawnan ak lay wu jekk wa yépp wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaama mu ne ko nag ñooñu it bu ñu soxlaat nga tànq leen ci jiwu jikko jox leen ñu ni yàlla nag jiwu yooyu bi ñu ko jiyee ba mu sax lu mu wane yàlla joxañ tool ba ñu gis tool ba ndekete du garab que ñu gis mu jëkk taxaw ca garab ga mu nga tudd Muhammad Rasulullah ñax yu sew ya ko wër ba ñu leen seetee ñax yu sew ya ashiddaau ala alkuffar ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaguuna fadlan min allahi wa ridwana siimaahum fi wujuhihim min athari sujud am na ñu nga xam ni lañu leen di ràññee leeru kanam la waaye du dardaru jë waaw dalika mathaluhum fi tawraat yàlla ni ko jiw wi ku ñuy wax Muusa amoon na ca waar wa mu nga tuddoon tawraat ba mu ko jiyee am na ñu ca génne ñu yegg ci pas-pas mën a jàkkaarloog Firawna ni ko faqdi ma anta qaad innama taqdi hadihi alxayata addunya inna amanna bi rabbina liyaghfira lana xataayana wa ma akrahtana alayhi min alsihr wallahu nag xayrun wa abqa kon ca waaru Muusa ñu mel noonu génnoon na ca mu ne ko ku ñoo wax Isa it amoon na ca jiwu wa amoon na ca waar wa tudd Injil mu ni ko ba mu ko bàyyee ñu ca génn mu ni ko am na ñu ca génn ñu ñoo tudde alxawaariyin wa id qaala Isa bnu Maryama lilxawaariyin man ansaari ila allah qaala alxawaariyun naxnu ansaaru llah amanna billah washhad bi anna muslimun yàlla ni la nag tool bàngoog ka zarain waaw